soo gisee mag ñi dinu faral di critiquer méthode la ci l'islam ndexee bu ñu ñi fi ne méthode la ci l'islam nga fekk ki nga xam ni sax wóor na la ni góorgóorlu na nga ni ko defoo dara waaw ndax mu takkuwaat waaye fekk ne yow ci sa biir xol baa ngay nux nuxi ngir xam nga ni doom bii de wala sët bii de wala jarbaat bii de du yaafus waaw waaye da nga ko koy nëbb waaw da nga ko koy nëbb nag mag ña mel noonu waaw ay dégg naa xale ba dafa dugg ca géttu baay ba ca guddi di ratt bu am solo waaw ratt xubeet waaw baay bi jóg ni mo ana kuy xubbi waaw mu ni ko mën a baay mu ni ko yaa fi ciisa waaw walaay ndeysaan waaw mag ñe mel noonu moo tax am na fu ko al imam al Ghazali waxe غزلت لكم غزلا رقيقا ولم أجد لغزلي نساجا فكسرت مغزلي مجاختك أنا أجلنا لين أجب سو gisuma ràbb kat ma damm sama ëccu waaye fekk na du noonu xam na ni ñi mu yar ñu ko dabala ngi ci xam na ko waaye nag méthode la ci ñoom waaw Cheikh El Hadj Malick bind na ko ci loxo boppam waaw mbindam dafa yaru ba niru ko mi ngi ko bind ci benn carnet ci loxo boppam xasaltu lakum xaslan raqiqan waaw bind bu yaru xamuloo ni am na ñuy yaru ba seen yar di jeexital ci tabia bi am na ñoo xam ni bu ñu génnee léegi ci mbedd mi di dox soxla dafay mel ni jamono dañ ko ni taxawal yow jamono taxawal ba mu doxi soxlaam ba ñëw ko seen cër àgg na ci jamono taxawal ba defee jamono taxaw ak ay soxlaam yépp na nit ñi dootul mën a dem am na koo xam ne buñ ko séenee ci mbedd mi rek ku ne taxaw waaw di ko xool mel ni mësuñu ko gis mel ni xamuñu ko ndeysaan yéen ñiy làqu ci koñ yi di ko yër te bis bu di ñu gis ko waaw waaye mu mel ni gan la xale yi tuuti yi di ko dogale góor gi daan na wax ni nañu leen bàyyi bu leen kenn gëddati waaw bu leen kenn gëddati ñu ne dox leen mu ni ëpp na wax waaw bu leen kenn gëddati ndax du ku jóg ñu dogale la waaw wallaay ndeysaan